abonné leen ci seen site Niane TV. Niane TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane njambe borom daaru borom guddaay séréer woy leen di suivre suñu ay programme ci suñu face. alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi sant bu baax di sant suñu sang suñu wasila suñu xutbu zaman suñu bunt ci yàlla di Maolana Cheikh Souleymane Niane di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér nga xam ne su fi yàggee rek àdduna bi yëpp day gën a naat waaye àdduna bi yëpp dañuy baax Baye Diène ñu ngi lay siyaar di la ndokkel di la jox sa wàccuwaay bu baax yoog suñu sang Souleymane di rafetlu nag kàddu yi ay di rafetlu teewaay bi nga xam ne def ngeen ko bàyyi seen itte yëpp ngir teew si bés bii nga xam ne bés bi du lenn lu dut bési sang ñaan ndukkal sang ñaan ci bés bi kon bés bi nekk na loo xam ne tey ñu ngi ko amee ci 2019 ci ndigali sang ñaan mu jox ñu ko saxal boobu ba léegi nag chaque instant wala chaque tabas 3e jour ñu ngi ci bés bi nekk ci bés bi wàccaay beeg lépp nga xam ne rek war nañu ci bés bi comme ni nga xam ne ñu ngi koy waajalee mbudaay lu ko raw la ñuy waajalee bés bi nga xam ne suñu alal suñu doole suñu lépp la ñuy jaayante ci bés bi ngir nit ñi ñëpp wëñeekuwaat jëlaat seen xel ak seen xol delluwaat ci borom bi ndax sang ñaan loolu la def ci ñun moo tax bés bi defuñ ci leen lu dul mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax a baax a baax ndax sang ñaan lam ñu defal ñun mënuñ ko fay suñ jëloon suñu yàpp yaram bi du ko dagg du ko jox it mënuñ ko fay ndax dafa am fu ñu nekkoon ab bërëb buñ newoon ca lañ nekkoon tey sang ñaan moom moo ñu fa gindi moo ñu fa dimbali tey indi ñu foo xam ne tey dëgg képp ku fa ñëw rek yow raw nga mucc nga texe nga kon nag ñu ngi sant bu baax. man soxna Alam Seen laa tudd tey am nañ ci kontaante ak mbégte parce que Baye Modou ni ñu siy taxawoo neex nañu te baax na dañuy organiser ba mu baax defal ko ba mu baax te parce que bés bi suñu bés la. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ne sa tur ak santam di sant rek jërëjëf sang ñaan jërëjëf sang ñaan jërëjëf sang ñaan man la Sadio Sène. Baye Modou ñoo ngi koy sant di ko gërëm parce que attan na lu nekk lañ ko fiy wax mais attan na ko mais waañ bi tamit ñu ngi siy jàppale bu baax a baax yaay faali ci biir dëkk beeg Baye Fall yeeg ñëpp a ngi si jàpp yaay booy yeeg Baye booy yi ñëpp a ngi si jàpp si liggéey bi. parce que journée bi sang ñaan daf ñu koo jël jagleel ñu ko mu neex ñu lool nekk loo xam ne dafa sedd suñu xol di ciy njukkal sang ñaan di si ziyaare Baye Modou Sène parce que moom moo topp sang ñaan ba sang ñaan gërëm ko jox ko bés bi mu ñëwee fi di ñu ko wax mbégte lañ ci am ak kontaante bu baax parce que am na ñu ko ciy xas am na ñu ko ciy saaga moom seetul loolu yëpp ya boole lu ko neex ak lu ko naqar yëpp la boole moom kontaan duñu nelaw parce que xam nañ ne ndéju mbiru yàlla amul luñ siy nelaw yëpp dañ koy lii xoole ba bërsët dama mbokk yaay Fall maa ngi leen di wax ne ngeen dégg ndigal luñ leen wax ngeen def luñ leen tere ngeen bàyyi parce que yoon bi ku ci nekk da nga muñ da nga góorgóor da nga dégg lu ne te lu nekk dinañ la ko waxal boo defee ñu wax boo deful ñu wax nga def ñu wax asalaam. kontaan nañ ci bu baax a baax gërëm nañ ci Baye Modou bu baax gis nañ taxawaayam si biir dëkk bi ñu ngi koy xas ñu ngi koy yëkk lu nekk wante moom xoolul loolu ñun daal ñu ngi si kontaan bu baax. dëgg fa yàlla Baye Mor moom laf cat rek lañ koy ñaanal laf cat ca kaw ca kanam ndax daayira bii ay xale yu ndaw ñoo si nekk ñu ngi wut tam ku leen jàppale ndax xale yu ndaw ay élèves xam nga moyen amul il faut ñu am ku leen di jàppale ndax moyen mën a am gamo bi gën a développé loolu yëpp bëgg nañ ko Mor moom wax dëgg fa yàlla ñu ngi koy ñaanal fan gudd ak wér gi yaram ak wér waaw waañ bi yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm ndax depuis si suba ba léegi ñoo ngi ci Baye Mor moom amuñ fayam nañ toog ba ay sëtaam di koy defaat wax dëgg fa yàlla sant nañ ko gërëm nañ. maa ngi leen di ñaax de wax dëgg yàlla Modou mu ngi leen di ñaax ne farlu leen ci groupe bi wax dëgg yàlla mu ngi leen di ñaax am nañ jom am nañ fula Modou nag su ñëwee fii ci dëkk bi siika rek lay def
ba dañ koy wax ne sax dof la waaye dofut ndax xam na li mu bëgg te xam na li muy dundee loolu rek moo ko waral muy sikkar noonu rek. waaw sababu bés bi moom duñ def lu dul mbégte rek ak kontaan ndaxte dañu ànd ak jëmu joo xam ne képp ko ànd ak moom rek saa su ne yow da ngay yokk saa su ne yow da ngay dem kanam saa su ne mbir mi day gën a yaatu kon bés bi dépp bi nga xam ne bu lay jox ni bés bi chaque année bés bi day gën a yaatu day gën a naat day gën a ko ndax da ngay wax ne bii moo daax bii ñëw te lenn waral ko lu dul yàlla lenn waral ko lu dul yàlla kon moo tax bés bi nekk na loo xam ne sababu loo xam ne mbégte la ci ñun kontaan la ci ñun waaye yëg la ci ñun ngir sa ñaan lam ñu defal bés bi rëy na ndax yàlla mbiram tuutiwul te mbir yàlla dafa rëy rawatina ku ñu àndal nga xam ne àdduna yëpp ñoo ko nangul kon loolu su amee fii rek mbégte la wax waa dëkk bi yëg ñëpp yëg nañ ko ñëpp yëg nañ ko moo tax it ñu ci bëri ñëw mais xam naa ci kanam tuuti da nga fi gis nit ba nga nax naa lii moom di waa dëkk bi kon waa dëkk bi ñoom it dañ leen di sant gërëm leen ndokkeel leen du suñu yaay yeeg du suñu papa yeeg suba ba léegi ñi ñaa ngi fi ñëw di jaabante di ñëw di jaayante ci bés bi di jël seen alal ak seen doole yëpp di ko def ci bés bi. waaw niñ ko dundee rek mooy mbégte ab kontaan comme ni nga xam ne noonu la sax ñaan dundee woon xam-xam bi biir Mboudaay ndax dañoo jàppoon ne ñun dañuy yàq ndaw ñi te loola amu doon ndax dañoo xamu doon ndax xam-xam bi bañ koy indi fi nag lañ wax rek njëlbeen bi métti woon na lool ba ñenn ñi jàpp ne sax duñ mos a dugg ci pays bi wala foog ne man sama bopp lay wooteel déedéet fekk yàlla la ñuy wooteel waaye nag loolu du lenn dañoo xamu doon rek mais bi nga xamee dem nañ ba sax ci pays bi ba ne ci ñuy dégg lu ne di ko muñ di ko gérer du lenn nag mais dañoo teg rek fa sax naan tegoon tànkam lam doon dégg rek ñun xëy na tuuti lañ ci dégg mais dañ ko muñ gérer ko te xam ne sax ñaan fii la njëkkee woon kon ñun duñ xaddi duñ tay ñu ni foofu lañ teg suñu tànk bo xaddi wuñ tay wuñ loo yaakaar nag dégg nañ ko waaye mosuñ xuloo mosuñ xeex mosuñ tontu lu tax dañoo sax ci dëgg lu tax dañoo ñëkk ci dëgg lu tax dañoo jox dëgg te xam ne dëgg bi mooy laa yaxleel Baay Ñas amul luñ ko waxul Mahamad amul luñ ko waxul kon sax ñaan amul leen luñ ko waxul kon ñu nit alaa kulli xaal loolu mënu ñàkk ndax da ngay defar ñu foog da ngay yàq fekk nag yow yàqoo da ngay defar kon lii rek moo tax bés bi képp ku ci nekk képp ku ne du woote da nga muñ alaa kulli xaal da nga muñ par force loo dëgg nag muñal te xam ne kàddu yàlla la moo tax ki nga xam dem na ba giddee ko ci yàlla ba xam ne ba ràññee ndax saa dee kaddu da nga xam ne kaddu li yàlla la kii dafa xamul waaye su xamoon lii yëpp du ko wax mais yow mi xam doo wax kon lii rek la sañ ñaan ñun wax ndaw day jóg wuti yàlla ndax sañ ñaan mu ñu ko wax lépp lu waay mën na am ci kaw suuf te amul yàlla wallahi balaay dee fàtti lépp te yàlla wax na ko yomal xiyaam yow ma laa yan foo xam man wala banun ilaa man atala ilaa bi xelin salim mu ne bés penc laaj ma leen seen doom laaj ma leen seen alal kon borom doom yeeg borom alal yàlla laajul leen lam laaj leen rek mooy xol bu set kon nit nag su bëggee xolam set dëgg na dem wuti yàlla kon ndaw day xam yàlla ca ba muy teel munoo toog nag def sa ité yëpp ba paase ba màgget ne man dinaa xam yàlla déedéet jamono boobu ñun xamuñ ko woon mais jamono yi ñu toll nii ndaw ñi la ma leen di digal leen rek la jóg leen wuti yàlla jóg leen wëri yàlla des fois nag ñu ngi wax leen ne jigéen wala waroo xam yàlla te amoo jëkkër loolu man nanguwuma ko lu tax xamoo doo bi kañ la fan la naka la ak ban jour la te de fu ne lay ñëwee gis ngeen ko jamono yi ñu toll nii fu ne lay ñëwee ndax lu tax kenn ku ne ak paxam kon xam yàlla ba fii benn yàlla moo fi ne kon lan moo tax nit ñi waruñ jóg dem wër yàlla lu ma faral di wax des fois day gis ndaw jóg ne yaay maa ngi dem ci sabar ga nga ne ko demal maa ngi dem ci baal ba nga ne ko demal mais bés bu mu jógee ne maa ngi dem ci yàlla nga ne ko deet est-ce que jëmm jooju kon bëgg na yàlla
kon kooku bëggam yàlla des na yaa ngi koy bàyyi muy dem ci iblis mu jaam bàkkaar mu ne la man de maa ngi jóg dem wóori yàlla nga ne ko det kon soo yow bëgg nga yàlla sa bëgg yàlla des na ndax lu tax kun damay maa ngi dem ci yàlla kooku lu baax la bëgg lu baax lay sàkku kon bokk mu dem wóori yàlla bokk mu dem wuti yàlla te xam ne xam yàlla teelul yàlla ne dee leen balaa dee di ñëw kon jaam bu ne dafa war a dee balaa dee di la fekk si ma muuto xam la ante muutu kon nañ fexe dee ci yàlla te xam ne léegi waa ji mën na ñëw léegi jël ma yóbbu kon nag nañ waajal suñu bopp balaa yàlla dañu waajal kon lu ma leen di ñaax di ko ñaax sama bopp wuti leen yàlla wóori leen yàlla xam yàlla amul am naa jëkkër amul jëkkër ndax lu tax kenn ku ne sa bopp ngay liggéeyal kenn ku ne sa bopp ngay jaamul man duma la jaamul yow doo ma jaamul déedéet sama bopp laay jaamul yàlla yow it même chose kon nañ jàpp ne jaamu yàlla kenn képp koo gis moo koy doxal boppam kon nag lu may ñaax leen rek la wuti leen yàlla wóori leen yàlla ak tarixa bu ngeen mënta nekk muy tiijaan muy murit muy xaadir wóori leen yàlla nañ leen fexe la ñu xamal leen yàlla ngeen xam yàlla xammee yàlla ràññee yàlla ngeen jaamu ji yàlla kooku jaamu ji yàlla ku dee yàlla fay di la santaat bu baax ndax saa yuñ la wooyee rek di nga bay say itte yëpp ngir teew si te nekkul ab dërëm sa joxuñ la ko te yaay pare jël ko dugal ko ci biir internet bi ñëpp di ko suivre suñu tànn ci daaweeg awjeeg yëpp soo duggee YouTube gis ko kon sant nañ la gërëm nañ la ndokkeel nañ la di sant nag waa daara ji ñu ngi sant waa daara ji ñu ngi sant waa dëkk bi waaye ñu ngi sant suñu papa bu ndaw nga xam ne tey waxuma dara waaye chaque année day jël alalam ak dooleem di ko def ci bés bi tey béy boo xam ne presque soo ko xoolee jar na ëpp na 75 wala mu ëpp ko moom lay yëkkati jox ñu ko jaayante ko ci bés bi kon suñu papa boobu tam ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm ñu ngi sant waa Sambandé yëpp ñu ngi gërëm waa Sambandé yëpp bawuñ kenn ku ñëw ak ku ñëwul ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh abonné leen ci seen site Niane TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane Njambe borom daaru borom guddaay